أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngoo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkuteef ci barka Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seex al Islam moo ko taggee ci Tuhfatu at-Tayyib Anfaasi nga xam ne ma nga naan wasfu zaati melëb jëmmam al imaami sama njiit xusha jàppal badihan muy lu yéeme duunaha yées na ko nazmul durri wurusu duru zakal bahau boobale taar Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu nee na melo Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu melo bu yéeme la waaw mu ne melo bu yéeme la mu ne yées na ko sax dégg nga wurusu duru boobale taar gis nga wurusu duru wurus bu taaru la buy meqati dégg nga mu ne Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu moo ko gën a taaru wurus boobu di wurusu duru Cheikhu Tidiane moo ko gën a taaru rapaxatul xaddi aji diggu doomu la ci taxawaay bàyyi mu ne Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu dégg nga ku diggu doomu la ci taxawaay maanaam gàttut lool waaye tam njoolut lool ci diggante bi leen dégg nga ab yadu law ni aji weex la ci melo dégg nga cheikh yi sama sëriñ musrabul xamri waaye luñ jaxase la ci xonq mu ne Cheikhu Tidiane dégg nga melokaanam dafa weex tal waaye nag weexaay boo xamante ne dañ koo jaxase ak xonq kon daal mu ngi mel ni café au lait la comme genre marron waaw parce que lu weex luñ jaxase ak lu xonq la dégg nga mu ne noonu la Cheikhu Tidiane meloon dégg nga say batun borom ak beejaaw la xas naa u bu rafet mu ne Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu dafa amoon nag beejaaw yu rafet a rafet beejaaw bu dafa rafetoon ku amoon beejaaw la waaye beejaaw yu rafet jëxwariyu sawti aji yanjale ci baat dégg nga mu ne Cheikhu Tidiane ku yanjoon la ci baat maanaam dafa amoon kàddum dafa xawoon dëgër dégg nga ku amoon du waxee rek dañuy xam ne nit wax na góor wax na dégg nga mu ne aji yanjale woon ci baat santu noppeem zu baha in borom ak taar la dégg nga mu ne noppeem du noppee rek da ngay gis ne itam nopp googu taar la ci moom xulu nusxin aji neex la ci tudd dégg nga mu ne kàddoom dafa neexoon moom Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu wa yëx juzu dana lottuloo alfusahaa u way fasaaya mu ne kàddoom dafa neexoon bay lottaloo dégg nga waaye fasaaya ñi nga xamante ne dañoo mënoon a waxkat yi dégg nga Cheikhu Tidiane du waxee rek waxam dafa leen di lottuloo woo moom Cheikhu Tidiane Cherif radiyallahu anhu zu xaybatin borom ak xayba la dégg nga wax ji ku amoon xayba la doo ko gisee dégg nga doo ko gisee da nga koy ragal waaye doo jaxasoo muum rek nga xam ne ku lewet la dégg nga xayba ba nag moom moo tax waxaarin ak wegeel ku amoon ku wegoon la xayaa in borom ak kersa la bàyyi mu ne Cheikhu Tidiane ku amoon kersa la radiyallahu anhu zu jalaalin aji màgg la mu ne ku màggoon la ku teddoon la dégg nga wa tamma mat na fii ci moom az-zakaa u dégg nga aji dégg nga aji ñaw la mu ne Cheikhu Tidiane ku ñawoon la ku muusoon la dégg nga dafa nekkoon koo xamante ne nit ku ñaw la waaw naafisul fahmi aji fëll la ci dégg dégg nga waaw mu ne aji fëll la ci dégg ku am dégg-dégg ku amoon dégg-dégg la waaw lim jàngoon da koo dégg xam ko ba di ciy waxtaan dégg nga da nga naan kii ndax xanaa dafa jàng loo xam ne ñun sax jànguñ ko ndax ñu amee woon dégg ci pay yàlla bi dégg nga am ko ci téere yàlla bi am ko ci hadis yi dégg nga am ko ci fiq ak yeneen téere yi nga xamante ne moom la ñuy jàng ci daara ji
Cheikh Tidiane da koo déggoon dégg ngoo xamante ne lottuloo woon na sax dégg nga borom xam-xam yi nga xam ne moom la jamonante woon. zu fataanatin aji ubbeeku la mun na Cheikh Tidiane ku amoon ubbeeku la ci pay yàlla bi dégg nga fikrin ci xalaat mu ne zu fataanatin aji ubbeeku la fikrin ci xalaat mu ne xalaatam dafa amoon xalaat dégg nga yu ñaw dégg nga xalaat yoo xamante ne macha allah dégg nga du waxee rek ñëpp dañuy d'accord ci li mu wax ndax dañuy wax ne li mu wax mooy dëgg. bàyyi mu ne lam yafuthu du ko faat max nan benn maanaa mu ne amul benn maanaa dégg nga ci téere yi ci liñ jàng li ñuy jàng ci téere yi moo xam alquran la moo xam hadis la maanaam hadis la wala xam-xamu téere xam-xamu diine ji dégg nga benn maanaa du ko ci faat lépp la maîtriser woon mu ne wazaaka loolu safaaw aji sell la dégg nga kon nag xasida bi fii la yem incha allah ñu ngi gàttañ lu fii duñ del suwaatee ñu ñëw ci xasida bu ci tegu incha allah lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla yi ñeel ñu yàlla jot nañu suñu mboolem càkkutéef ñu ngi jublu leetu xadri yàlla nañ ko màng ànd ak yi bépp yiw dégg nga lépp luñ ci suñu borom dëxal yàlla nañ ko jot te duñ ko jotee yàlla nañ ko jëriñoo muy xéwal dégg nga baabaan ci Sénégal ba roogalaat ci bitim Sénégal yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal wa ma zaka la bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah